kii te it nag dafa am yéene ci Sénégal am yéene ci askan wi te it bu sañoon am ndam xam nga man ñan laa yërëm mooy ñu war a seqe moom gouvernement du benn premier ministre nag boo fi mos a xam nag waaw ba Sénégal di Sénégal ba tey maanaam Sénégal a ngi door am premier ministre maanaam du ci kenn ci ñoom premier ministre bu fi mos a jaar nag laa wax Ousmane Sonko du ci kenn ci ñoom gis nga moom képp ku seq moom ab liggéey waaw te nga liggéey ba woo koŋ masha Allah ñaareel bi it contrôler moom dana la xaw a rey bokk ci biir gouvernement am ñu jox la alal nga di ko randal boobu gouvernement de moom boobu Ousmane Sonko du ci bokk da nga liggéey ba sonn te sàcc moom Ousmane Sonko maanaam alalu askan wi da ci amul masla gis nga fi ne bépp ministre bu mu jàpp ci loxo ci poos prison nga jëm amul benn werante loolu ñoom xam nañ ko sax waa réew mi ñëpp ko xam Ousmane Sonko bépp gouvernement bu mu jiite ministre bu fa randal alalu askan wi laa ne kaso nga jëm dalay jébbal yoon de waaw loolu la ñëpp waroon a séntu ci moom Ousmane askan wee ko ñor boppam ñoru ko waaw AFP ku ko jiite Moustapha Niasse xam nga màggat na de waaw est-ce que nangu na ko bàyyi gone yi parti bi nangu na ko bàyyi gone yi Idrissa réew mi kan moo ko jiite Idrissa Seck xam nga deuxième moom fi mu ne PS koo fa xam ko du Tanor Dieng nga fa xamoon Tanor waaw ba fa jógee ñu samp Aminata Mbengue Ndiaye koo fa xamaat mennum Ousmane Sonko donc moo fi mos a ŋàbbu procès mu dem ba état kale ko ne ko yow moo xaw ma kenn waaye doo présenté mu jël procès bi jox ko ne ko doxal mennum moom rek moo ko fi mos a def kooka bu ne réew mi ma ñor sama bopp ñoruma kenn du ko werante te it amul benn homme politique damay lancer ñëpp défi amul benn homme politique bu sañ a taxaw fii ci réew mi ne Ousmane Sonko maa ko gën a bëgg réew mi benn homme politique si ñëmu ko wax benn laa wax benn homme politique ñëmu ko wax benn homme politique ñëmu te taxaw ne Ousmane Sonko maa ko gën a bëgg réew mi parce que dafa prouvé de xam nga man waxuma ko ci ay parparlo waaw ndax man politique gu ma du ma politique c'est sama yoonu ci activité politique waaw man sëriñu daara la ci sama daara ngeen ma fekk waaye dama ne parparlo taxuma di wax waaye benn politicien bu ñemee taxaw ne Ousmane Sonko maa ko gën a bëgg réew mi amut parce que dafa prouvé gis nga li ko dal nii amee projet Ousmane Sonko dafa yor projet ñu di ko ubbil ay dossier muy dem tribunal ñu di ko gaz ñu di ko dab ci yoon ñu di ko gaz lacrymogène di ko dugal ci seen fourgon yi Ousmane Sonko amatul vie privée ku jot xas ku jot ayibal lu neex waay wax lu neex waay def tuuba ji nekk ñu teg ko ci kawam maa ngi ci sama biir oto tribunal laa jëm wàccal dugg ci suñu oto lu tax may dugg ci seen oto nga toj oto bi beneen bi dafa jóge tribunal war a dem këram ñu ne ko ñun ñoo la yóbbu doo demal sa bopp mu ne déedéet ñu tojaat oto ba muy ñaar lu nekk mënoon ko caa fekk nit ku toog ci biiru oto koo xam ne il est présidentiable bis mën naa ñëw mu doon président de la république mu toog ci biiru oto nga jël sa num turati di toj ay vitre oto muy sotti ko ci kawam nga xam ne lu ne mënoon ko cee dal injustice bépp mu dund ko dugg këram ñu ñëw barricade di wër koñam du génn kenn du ñëw ci moom yaa ngi dégg ay doom ñu téye leen du ngeen jàngi ay soxnaam bu ñu bëggee liggéey ñu ne du ngeen liggéey ci loo xam ne c'est illégalement ñu di ko teg benn si santaane wu ko dem ba bis ñëw ñu ne ko coppet yóbbu prison muy continuer xeexam damay dem élection bu tayee ña nga Ziguinchor boo liggéey ña nga tribunal Dakar ña nga Cour suprême ña nga ca bañ xëy na ko mënoo nekk fii
mu daal di ñor di kenn laaj da ciy dem gis nga bu doon kanee na danaan xel xalaatut man ñu créer parti ma jiite ko li ma daj ci parti bi kenn daju ko ci tey looy mën a wax nag li ci Ousmane Sonko daj ci injustice kenn daju ko ci parti bi déedéet loolu lépp mu daj ko bu doon kanee na danaan xel xalaatul muy jël sama boy bu ëllëgee mu di ma jiite Ousmane Sonko bi muy jiital Bassirou Diomaye Faye wóor na ko ni bu ko jiitalee bu demee élection mooy gañe Sénégal yëpp xamoon nañ ne ku Ousmane Sonko teg loxo yaay remporté élection yi. il a même dit que proposé nañ ko mu nangu ñu dàq élection yi pour moom mu mën a bokk. maa ngi ciy ñëw. léegi. yow mu wóor ne ku dem élection mooy gañe élection yi. kii di sa boy. ne woon ci sa ginnaaw. nga nangu yow bu ëllëgee mu doon sa président de la république. nga bokk ci biiru njabootam doonu surga di ko liggéeyal ba noppi nga nangu loola mais kii comme ne maa la gën a bëgg réew mi suñu ko weddi ñu dem gis nañ léegi Bassirou Diomaye Faye conseil constitutionnel validé na candidature am te état wu Macky Sall bëgguñ mu dem parce que ñoom Ousmane Sonko gañe leen sax moo leen gënal Bassirou Diomaye Faye gañe leen loolu dong nga tax Macky Sall famu élection yi fomm na élection yi ba noppi ñëw ne damay négocier ak Ousmane Sonko ngir ñu dàq élection yi jàppaat ko ci beneen date te moom mu mën a dugg ci biir Karim Wade mën a dugg ñu proposé ko loolu mu lànk ne sama jëmmi bopp ji warta tax ñu jël 18 personnes 18 candidats yi teg leen injustice parce que wax na dëgg ñoom dañoo def carburant ci seeni oto dugg réew mi wut ay parrainage financé ci xaalis ak seen coono yaram pièces yi leen conseil constitutionnel doon laaj ñu dajale ko yët ko léegi Ousmane Sonko gis ne man est-ce que loolu lépp ñoom war nañ koo def ci ay effort ba pare sama bëgg bokk bopp war naa tax man maanaam c'est-à-dire ñu ñëpp ma teg leen injustice ñu wax ko mën a déedéet sama pourcentage ci élection yi warta tax ñu di ko famm comme man am naa candidat man nañ bàyyi sama candidat dem mais kii kuy wut ku ko gën a gore ci réew mi doo ko gis Ousmane Sonko kuy wut ku ko gën a gore ci réew mi doo ko gis te nag dafa prouvé de gis nga nguur dafa neex de ko gis démb ci centre Abdou Diouf bii lañ doon defal Bassirou Diomaye Faye ak bi mu génnee dañ ko doon dara di ko yóbbu ci biir palais de la République wax dëgg yàlla am koo ko gis dëgg-dëgg nag da nga xam ne nguur as mbakka nag ci de loola nga mën koo xañ sa bopp ba noppi jox ko keneen te biig déclaration bi mu def ci biir palais de la République ginnaaw bi ñu ko nommé premier ministre da ngay dégg mu naan président Bassirou Diomaye Faye moo ma woolu subhanallah dégg xool modeste gi ginnaaw bi Macky Sall demee la ma président Bassirou Diomaye Faye woolu bi ma ñëwee mu ne ma dénk na ma xoolal dégg nga de dénk na ma Ousmane du nit de nga ne wàcc waay bépp jox na non maanaam dama ne maanaam nit ku yàlla waajal la déedéet gis nga nag ñun ñëpp ay nit rek nekk wallaay gis nga Ousmane Sonko bu doon nitu neen nii koo xam ne dara yàlla niwut ci moom maanaam pour waajtaayu yàlla laa bëgg a wax nekkul ci moom wax dëgg yàlla jikko yi mu amee ak melo yi mu amee du ko amee dëgg yàlla man moom bu ma waxee sama diggante sama borom daf may yéem parce que nag 18 millions yi Sénégalais yëpp boo ci doon tànn ku mel ni moom da nga am problème mu gis ko wax dëgg yàlla boo ci doon wut ku mel ni Ousmane Sonko yaakaaruma ko de non dama ne 18 millions Sénégalais yi laa wax de 18 millions Sénégalais yi man xam nga man du ma politique du ma politicien ab sëriñu daara la maa ngi sama daara toog jàngal déw ma dikkum waaye dama ne ku gën a gore Ousmane Sonko boo ko doon wut ci 18 millions Sénégalais yi dana jafe nga am ko Ousmane gore na de sëñ bi moo tax président Bassirou Diomaye Faye bii yàlla na ko yàlla jàppale mu déggal ko waaye gis nga bu jàppee Ousmane Sonko am na peuple Sénégal bépp waaye bu bàyyee Ousmane jàppal ne bàyyi na peuple Ousmane Sonko population bi daf leen a ji loo xam ne ñoom duñ ko bàyyi mukk lam leen di bàyyee moom moo leen koy wan te jàpp na dina ko mos a wan képp ko Ousmane jàpp population bi jàpp la ku mu bàyyi ñu bàyyi la loolu la ko xam bu baax
jërëjëf sëñ Mor xam naa dama lay bàyyi nga tàggoo rek jeexal waxtaan bi. waaw day xam naa ne waxtaanu koor boobu daanaka. sa temps bi moo xam naa ne tey jël dañ ko. waaw waaye nag sant yàlla rek ndax ginnaaw lépp lu jëm ci mbiru réew mi nag. moom dañ ciy sant yàlla bu baax rek ndax wax dëgg yàlla. nun réew mi rek a ñu ñor. moom dong moo ñu soxal. waaw tax képp koo xam ne daal nee nga ñu bëgg nañ ñu waxtaan ci sàngam ak sàngam. fekk ñu am jot guñ ko waxtaan rek incha allah di ci ànd ak yow bu baax. xanaa delluwaat di la di ñaanal réew mi. jàmm. nguur gu bees gi nga xam ne ci la réew mi tàbbi it yàlla na yàlla dëgëral leen te defal leen sutura. amiin yaa rab. defal leen jàmm. ba li askan wi di yéene ci ñoom. ak ñoom it liñ yéene ci askan wi yëpp ñaari yéene yooyu yëpp yàlla boole ko. ndax ñoom ñaar kenn nattable woon ne ñu am yéene ci askan wi lañ. waaye askan wi it am yéene ci ñoom moo tax ñu voté leen dès le premier tour. nga jàkkaarloog parti au pouvoir di ab opposant boo xam ne mosoo gouverner. nga mën a am 54%. waaw. ci koo xam ne yow ki nga jàkkaar lool moo yor police. gendarmerie yor armée nationale yor ay budget am ay moyens. te yow amoo ko. loola volonté wu askan wi la. waaw. yaakaar jooju askan wi am ci ñoom. ak ñoom it yaakaar ji ñu am ci askan wi. ñaari yaakaar yooyu daal yàlla na ko yàlla boole dëgëral ko. ñu dem ba wax dëgg yàlla émergence am ci réew mi. seen magistère gi yàgg lool ba noppi it doon njiglaayu Sénégal. ñu dem ba secteur yëpp secteur bu ci nekk lañ fa doon jàmbat ci ay coono. ay métti yëpp suñu borom saafara ko man yitte askan wi dong mooy sama yitte. képp ku falu fii ci bopp réew mi. taxaw askan wi. liggéeyal leen dimbale leen. yërëm leen. def leen comme sa njaboot gi nga jur. maa ngi yow ànd. boo ma gisee ñoo ànd boo ma gis ñoo ànd boo ma déggee ñoo ànd boo ma déggul ñoo ànd. waaye képp kuñ fi fal nga bëgg a jël ngóor bi def ko aw yat. damay jàkkaarloo yow de. incha allah. askan wi donc ñoo laa fi nekkal. kon nag yàlla defal leen sutura yi nii jën waa IATV. amiin yaa rabbi. seen seet bi yàlla jëmee ko kaw bu baax a baax a baax. amiin yaa rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ko sant di ko gërëm moom Serigne Mor Mbaye imam ñu fekk si woon ko fii ci daaraam waxtaan ak moom ci réew mi di ko sant ci disponibilité di leen sant yéen ñi doon seetaan tamit di taxe dig daje beneen yoon ci beneen